أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokki nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an ibni Umar radiyallahu anhuma qaal qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallama afra alfira an yuriya arrajulu aynayhi ma lam tarayaa rawaahu albuxaari ibnu Umar yàlla na yàlla dool leen gërëm ñoom ñaar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na afra alfira gën jaare yu duur muy aw fen an yuriya rajulu mooy ci ab waay wan aynayhi ñaari bëtam maalam taroya loo xam ne gisuñu ko ne duur bi gën a rëy ci duur yi mooy waa joo xam ne ma ngay wane ne ay bëtam gis na nangam gént na nangam te fekk loolee muy wax amul kooku mooy fen wa gën a màgg gën a rëy ci fen yi wax ne gis naa nangam te la ngay wax ne gis nga ko gisoo ci dara say bët gis ci dara kon loolee duur wu mag a mag la yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal yàlla na yàlla musal itam ci di wax joo xam ne nekkul lu am gis naa nangam te fekk loolee dara amu ca in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh